السلام عليكم ورحمة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi képp kuy topp xibaar ci réew mi war nga dégg turu Yankuba Touré. weer wi passé amoon na ay yëngatu yu fi xam coow li bari lool ba am ñu ma téléphoné ne ma sëñ Jalla xam nañ ne waxtaan yu mel nii duhul looy faral di def waaye lii bëggoon nañ cee am leeral. Yankuba Touré bu ngeen ko xamut kenn la woon ci kilifaay nguuru Yaaya Jammeh dañ xàtte woon ko ci ay toj-toj yum fi defoon ak àndandooram lu tollu ci 20 at ak juróom ci gannaaw. ñun na tawar fa kala lépp lu ñuy waxtaanee fii mën naa reelu waaye ci buumu diine lañ ko wékk. kilifa yi doxal lu waa réew mi seetlu woon nañ ba dogal ne Yankuba Touré fañ ko war a rey. rey googu ñu war koo rey ndax dana xamam déet wallaahu aalam. liñ ko xàtte mooy moom ak ay ñoñam ñoo reyoon waajuñ naan Ousmane Koro Cissé. yàlla nag mooy Albachir liñ def guddi googu ñoom ak moom rek a ko fekkee waaye lu dul dëgg du yàgg ba tax na weer na leen ba àdduna yépp xam ne ñoom ñoo def jëf ju ñaaw jooju. Yankuba Touré buñ ko jéggaloon man duma ci mer waaye rey googu ñu war koo rey it yërëmuma ko ci ndax bakkanam gënul bakkani kim rey. yàlla la tooñ ak Ousmane nit kuy dund sax boo ko tooñee bu la jéggalut buñ demee xiyam fayee ko dana xam. léegi seetaan ndax am na tooñ wu gën a rëy jël bakkanu nit. yàlla bind la bind ko nga ne moom waru fenne te yow yaa dogal ne tey la fiy jóge nga teg ko fan ci mbiru nguur mbiru àdduna. fexe leen rek ba bu ma fi dégg benn yambar naan oh they were just following orders. borom bi subhanahu wa taala gannaaw bum ñu royloo Yonent bi ba pare suñ ñaari waajur lañu wax ñu déggal leen waaye bam des bu ñu buggee moyloo yàlla. bu ko defee buur bi jëfandikoo dooleem jëmbat fitna woowu ak ñim ko sant ñëpp a cay daldi xem. Ousmane manta fayul boppam ndax nexatu fi ñun ak ay mbokkam yi fi yàlla ba benn ci ñaari mbir lañ mën a def. bës suñ xol yi muñ baxee leen suñ borom wala ñu xeexal ko. ci diine nag doomu aadama bu xamul xolu njéggal mën naa fayu lu tolloog tooñ wa. loolu na dafay mel ni luwaa wiñ ko xàttee ñëw na fekk ci sariya. yéen ndongo yi ne ci réew mi xamuleen dugul di jaay rëy làmmeñ naan bu leen ko jooj yàlla rek ay jooj ragal leen yàlla. bakkanay fay bakkan laa la wax ki ko rey gënut koo yelloo dund nim xamee mbokk la xamee mbokk. yow bu ñëwoon sa kët xenu sa ndey maa sa baay tëcc ko bam dee dugal ko ci moto lakk ko danga taxaw foofu naan jarul rey Gambia musta am lii yéena ngay yaa dikka bi. man ak yow duñ xaritu Ousmane gisuñu Ousmane kon dana yomb torop ñu taxaw ne nañ ko jéegaan kuy dee na ba pare. sëñ bi bàyyil xel mbokkam yim fi baax ñu koy naqarlu lan lañuy yëg jamono ji. yu mel nii bu xamee nga koy seetee sa bopp rek bu ñëwoon ne tëfee seen waa kër kenn danga xam li muy saf lan la naa fekk ba dof. ba pare lan moo tax niti Gàmbi teeyuñ keroog maa ngi fekk benn ndongo di xuloo naan hey affaire si balance ñoom Edo leen war a ñëw amul tostas ting si dañ ko war a level ñoom ñëpp la. loolu dëgg la Yankuba Touré lu tuuti la ci mbir mi waaye moom la waxtoom wu ko yàlla war a xen fitna jot ñun ñëpp xam ne ni li mbooloo a ko def waaye bakkan foor na foor goo xam ne bu sobee yàlla ñoom ñëpp borom bi dana leen won boppam. ay dem koot dinaa wiin kiis bi wala duma ko wiin yooyu yëpp mbiri àdduna la. ñoom li leen war a gën a jaaxal mooy ndax seen borom dina leen jéggal. Afrique gi li fi ne xamut fen nit ñoo xam ne koo ci fal jiital ko lu ko neex lay def xëy benn suba rek gëtëgal ne soo leen jógee Touré jaaral ma caatit Alpha réalal ma ko benn yoon parce que last time mu ma doon dig si newspaper bi. lu ko gën a ndoxe jàpp nit ñi di kuttu mel ni picc nga des fi yow di noos. yàlla du ko seetaan puusante ci maraaj lay xem laa la wax. xëy na bu Ousmane ak keneen a feeñ waaye dëkk bi bari na ñuñ fee rey. yàlla na buy fayul nit dafay xaw a mel ni action movie fekk chef la bi defuñ ko musiba rek movie bi du mën a jeex. yéen toog leen di déglu rek. bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu di jéggalu di leen jéggal xat bu ees bi ñu dugg yenn ànd ak barketa sax yàlla sangu ñu yërmande yaatal suñ góor sëkk dolli ñu sutura. jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah.